Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadisul Yawmi fii ci daayira Nuuru Daarayni. bismillah barke borom tuuba an abi hurayrata radiyallahu anhu an rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama qaal innahu la ya'ti ar-rajulu al-asimu as-samin yawma al-qiyamati la yazinu inda allahi janaha bu'udat muttafaqun alayhi. abu hurayra yal na yàlla borom bi dolli ci moom ngërëm dolli nu ko fayal nee na jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yonent bi wax ne naka lay dëgg-dëgg mbir daal mooy dana dikk wala benn waay dana dikk waajoo xam ne ju màgg la ci jëmm ci yaram mun innahu naka lay mbir la yaati dina dikk rajulun benn waay asimu samin mu nekk waajoo xam ne ju màgg la ci bind ci jëmm ci àdduna ni muy demee yowmal qiyaamati ëllëg yowmal qiyaam la yazinnu du peese inda allahi fa yàlla janaaha buhudaat maanaam lu tol ni laafu yoo. mbokk yi xadis bu am solo. abu hurayra wax na ne jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ne lii dëgg-dëgg mbir mooy dina am benn waay dina am koo xam ne wala ñoo xam ne da nga leen doon gis ci àdduna ñu nekk ñoo xam ne dañuy wuyoo mel ni ñu am daraja mel ni dañoo doon ñoo xam ne ñu màgg lañ fa borom bi subhanahu wa taala nit ñi jox leen cër lool jox leen worma respecté leen jox leen cër boo xam ne jàpp nañ ne daal ñoom ñoo gën a yegg ku yegg ci yàlla ñu am daraja lool fii ci àdduna nekk nit ñoo xam ne ñu yëkkatiku lañ fii ci àdduna nit ñi yëkkati leen lool jox leen worma waaye ëllëg yowmal xiyaamatul akbar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañuy dikkee fa suñu boroom nga xam ne buñ doon peese ñoom seen daraja ak seen martaba ak la ñu am fa yàlla buñ jëloon loolu teg ko ci balance jël laafum yoo teg ci balance laafu yoo ba mooy wat ñoom seen daraja mooy duñu tekki dara ëllëg fa yàlla borom bi subhanahu wa taala te moo ne biñ nekkee ci àdduna dañoo nekkoon nit ñoo xam ne xëy na sax mbooloo toppoon na leen wala nit ñi bëggoon nañ leen nekkoon nañ ci ñoom doon dox ci ñoom jàpp ne ay nit yàlla lan waaye dañoo doonoon ñoo xam ne lañ doon wane ragal yàlla lalu ko lañ doon woote itam du ragal yàlla rek mooy doon li nga xam ne moo ko laloon. loolu day am moo xam koo mën a doon nit ñi topp la nga woo leen wala ngay doxalin woo xam ne tax na nit ñi jox la cër te fekk loolee li ñuy wax taqwallah muy ragal yàlla lalu ko ëllëg yowmal xiyaam ñu baree bari dañ ci am woru ndax ëllëg dañuy dem fa suñu borom duñ fa tekki dara te moo ne biñ nekkee ci àdduna de nit ñi dañ leen a defoon ñu nekk ñoo xam ne jàppoon nañ ni kenn gënu leen a yegg ci yàlla fekk booba départuñ sax jëm ci borom bi subhanahu wa taala ndax la ñuy wane dëgg-dëgg mbir daal du loola nag kon dafa bari ci jamono ji lool mata bàyyi xel moo tax buñ tollee ci jamono ju mel noonu dana yell lool kon mbokk taalibe yépp di bàyyiwaat xel di xoolaat bu baax nit ñi bañ a gaaw a jox nit confiance bañ a gaaw a teg nit yenn martaba yi ndax bariwaana nit ñu naan mën a te fekk sori nañ ko dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñooy nit yàlla yi dëgg suñu borom def ci ñoom mbóotam ñaare sax duñ bëgg sax nit ñi xam ne ñoom am nañ loola wala am nañ daraja bi wala am nañ maqaama mi waaye ñaare ñi ëpp ci nit ñi nga xam ne mbooloo da leen di topp ñu ci baree bari boo ko toppoon ba ci biir maanaam ragal yàlla gi war seen digganteeg seen borom sàmmonte wuñ ko nañ ko war a sàmmonteeg loolu dafa bari ci jamono ji bu ñu yeggee ci mujjug jamono nag yu mel noonu day yaatu lool moo tax yonente bi alayhi salaatu salaam ni lii dëgg-dëgg mbir mooy benn waay boo xam ne dana ñëw ci suñu borom ëllëg yowmal xiyaam dikkee noo xam ne day du fa peese muy dara ci digganteem ak boromam te moo ne bi muy nekk ci àdduna dafa doonoon koo xam ne ku ñu wormaaloon la ku ñu joxoon cër la ku réyoon la fi nit ñi waaye bi mu ñëwee ci borom bi subhanahu wa taala peese wu fa lu toll ni laafam yoo moo tax mu ne innahu la ya'ti rajulul azimu samin yawmal qiyamati la yazinnu inda allahi jannaha bu'udat waaw noonu lay demee
te bu demee ci borom bi dafa pees sax lu toll ni laafu yow. kon mbokk yi loolu yàlla nañ ci yàlla musal, loolu waru mënu ko romb. kon nañu gën a góorgóorlu te gën a bàyyi xel rawatina ñi nga xam ne suñ borom day dogal ñuy wax ay nit di leen diglu wala ñu jiite ay mbooloo wala yooyu yëpp nañu fexe di sàmmonteeg ragal yàlla goo xam ne day am solo lool ci ñu jiite. waaw moo tax sëriñ bi Tuubaa daana wax ne képp koo xam ne nit ñëw na ci yow ne la jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira nee na ngay reetaan nee na xamoo liñ la wax. waaw sëriñ Tuubaa nee na nit bu ñëwee ci yow ne la jébbal naa la sama bopp jiital naa la sama diggante ak sama borom yow rek laay diglu loo ma digal ma def loo ma teral nga ma bàyyi nee na ngay reetaan. sëriñ Tuubaa nee na nga am xel mu dal ci bay ree nee na yow liñ la wax xamoo ko. sëriñ Tuubaa ko wax. kon doomu aadama bu fekkee da ngaa jiitee nit wala nga ne ñu jiital la nga nekk ab sëriñ ñu lay ne sëriñ nga wala loo mën a doon na nga jiital ragal yàlla ci lépp, xam ne ñi la jiital am na xaq yu rëy yu ne sa diggante ak ñoom. boo ko matalee mu nekk mission boo xam ne da nga koy matale ëllëg suñ borom bi subhanahu wa taala fay la. waaye soo ca manqué leel toll ni tarafatal ay ni ëllëg yowmal xiyaam suñu borom dana la tànc dana la teg gàcce goo xam ne soo ko xamoon bu ñu doon jox àdduna ak la ci biiram wala nit ñëpp àdduna bépp maase nañ la topp sax doo ko nangu. kon yàlla nañu yàlla defal dégg mbokk yi, waaye yàlla nañu yàlla defal topp. xadis la boo xam ne bu am solo la, ni ma koy faral di waxe kenn ku nekk ñun suñ biir mën na koo déggin woo xam ne dina raw sax ñun biñ ci am. kon ñu ngi leen di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñooy topp seen bii di yoonu Nourou Darayni Bel-Air ci YouTube bi. saa su nekk ngeen di abonné di topp jataay yi nga xam ne ñu ngi fay am ci ay borom mi xam-xam rek di ko amal. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen mbokk yëpp di wax ne itam mbokk yi nga xam ne ñu ngi nekk ci WhatsApp bi cay safoo hadisul yawmi ñu ngi leen di wax ne leen nañu dem abonné ji nag ci page Nourou Darayni boobu, ndax lu am solo la ñu abonné fa bu ko defee suñuy waxtaan yi ñuy def yëpp dafay jàll dañ ko mën a am foofu. am na waxtaan yoo xam ne sax du jaar ci WhatsApp bi, dañ koy def directement rek mu dem foofu. bu fekkee ne abonné ngeen ci chaîne bi rek incha allah di ngeen am suñuy jataay amaale jataay yeneen boroomi xam-xam yoo xamante ne ràññee nañ leen lool ci réew mi. kon lu am solo la. Nourou Darayni Bel-Air la ci YouTube bi, am na ci yeneen plateforme yëpp, waaye YouTube bi moom da ciy gën a kii ndax nit ñu baree bari foofu lañ koy gën a ëpp lu ñuy def seen activité, moo tax abonné fa di jot suñuy kii da ciy am solo lool. ñu ngi koy digal daal suñu soppe yëpp ñu abonné foofu ndax lu am solo la, ndax ay njariñ rek lañ fay jëlee. loolu moo nekkoon kon tey mbokk yi xadisu bis bi tey ñu leen di jaajëfal ba suba incha allah ci waxtu wi ci beneen xadis di ñaan borom bi may ñu fekke ak tal may ñu dégg itam akuk topp barki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. salaamualeykum wa rahmatullah. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.